الله أكبر الله أكبر. lii mooy fatawa seen ay laaj ak ay tontu semaine bu nekk ngeen ciy ànd ak imam Hassan Sarr ci ay question d'actualité bu leen dara raw abonné leen ci chaîne bi. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci li nga xam ne dañ koy séq muy ay laaj ak i tontu ñu koy amal talaata bu nekk insha allah. suñu talaatay tey bi nekk le 12 ci weeru safar ci 1442 di tombeeg le 29 septembre ci 2020. ñu ñaan subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole ngërëmam defal ko it ñi nga xam ni ñoo ñuy jottali seeni laaj te mu bokk ci numéro yooyu 814 gannaaw ba nga defee 77 814 42 20 wala 77 275 91 01. ñooñu nga xam ni ñoom ñooy dugal nit ñi ci groupe bu jàkka yi ñoom it ñoo ñuy jottali seen laaj. ñu ngi ñaan ñun ñëpp yal na yàlla defal ñu ak sellal ca nangul ñu. waaw mbokk bi moom dafay laaj daa nemmeeku ne day ñu bari ci nit ñi bala ñoo tudd doomi léegi dañuy wàcce kaamil. mu ne ndax loolu dafa am cosaan ci diini walla boog wàcce kaamil ana ci fan lañ ko war di def. ala kulli xaal mbokk julit bala ngaa tudd sa doom wàcceel ko kaamil loolu bi mu xewee Sénégal gi yàggul. sunu maam yi xamuñu woon loolu. tudd doom daal yonent bi alayhi salaam moo ñu ko jàngal. xale bi nañ ko wat jox ko tur rafetal ko rendil ko am xar loolu lañu lislaam santoon. amma nag ñu wàcce kaamil bu doo koo tudd loolu ay nit ñoo ko dolli ci diine ji wallahu subhanahu wa taala aalam. bu dee dafay laajit fi ñu war a wàccee kaamil nañu xam ni day la fi yonent bi bàyyi woon mooy wàcce kaamil nit ñi dañ ko doon defal seen bopp. sahabatul kiram ñii dañ ko wàcce yonent bi alayhi salaam di leen ca teete. am na ca benn ndaw bu ñu wax Abdullah ibnu Umar ibnu al-As da daan def guddi gu nekk mu wàcce kaamil bi. bi ko yonent bi alayhi salaam yégée na ko bul defe ci loolu dee ko wàcce weer wu ne benn yoon. mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. mu ne ko kon dee ko wàcce semaine bu ne benn yoon. mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. mu ne ko kon dee ko wàcce par ñetti fan. mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. mu ne ko déedéet alxuraan boo ko jàngee lu yées ñetti fan doo ko comprendre. noonu itamit sahabatul kiram ñañ daan tuddee jàngkati alxuraan ya la ëppoon ci ñoom ña ngi ko daan jàng semaine bu nekk benn yoon. kon ku nekk yaa amoon sa jukki bopp boo daan jàng. yonent bi alayhi salaam den wax ni ku nekk day isib ba nga daan tari ca guddi soo ko taree ca bëccëg dañ la ko bindal ne tari nañ ko ca guddi. loolu kon moo nekkoon cosaanu alquran mooy jullit nga jël téere bi yàlla bi bu doonte ne bés bu nekk rek nga jéem a jël la nga xamee ni nii mooy fukki paas jàng ko da ngay gis ne bala nga dem lu tolloog nangami weer rek daal di wàccee kaamil bi. bal dañuy wax ne ñaar fukki page boo koy jàng par jour weer wu ne nga wàcce kaamil
bu doon fukki page ñaari weer yu ne nga wàcc kaamil. amma nag bu dee jëmmi ay nit dajaloo ñu indi kaamil bi kii di yuuxu fii kii di yuuxu fii kii di yuuxu fii loolu nekkul woon doxalinu saxaaba yi du doon ba seen baay deeyee la du doon ba ñuy samp kër yi la du doon ba ñuy ngénte la du doon lenn ci loo xam ne xew na suñ jamono yi tey jii wallahu subhanahu wa taala aalam. waaw mbokk bi moom dafay laaj mu ne dafa dégg ñuy wax ne lii di tabat yada abi lahab kenn du ko tari guddi. waaw loolu day lenn ci suñuy maam ñoo doon wax ni ku ko tari guddi dangay dee ci guddi ga, comme ni ñu créé ne laqad jaakum rasul ku ko tari ci bis bi doo dee ci bis bi. waaye loolu lépp nag mbokk ay waxi ceddoo la rek. tabbat yadaa abi lahab ci téere bi yàlla bi la bokk. heure boo ko jàngee xarfu bu ne am nga ca tuyaaba. jàng ko guddeeg jàng ko bëccëg ñoo yem. wallahu subhanahu wa taala aalam. waaw mbokk bi dafay laaj bu nuroog bi fi romboon ca talaata jee paase. ke moom dana woon suñu sëlmalee suñuy jàkk fajar dañ koy tëj ndax kon mën naa dem toog sama kër yeggale samay askar ba jant bi fenk ma julli ñaari rakka. ñu waxoon ko waaw ca bu boobaa it dañ lay yaakaar danga am tuyaaba ba ci yonent bi digle. amma kii moom dafay laaj mu ne ñun dey jàkk bi ñuy julli suñu paree dafay am ñu fa dajaloo di def ay askar te it dañuy yuuxu ca kaw. su ma toogee du ma mën a concentré wu ndax duma dem sama kër. maadaama jàkk ji kenn tëju ko su boobaa yow dangay toog ca jàkka ja di tudd yàlla ci sa làmmiñ même bu dee concentration ma manqué na it loolee du la lor ci dara baba jant bi di fenk bu la neexee nga daal di jóg dem. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. amma nag daana bégalaate ni bu jant ba fenkoo ñit nga toogaat fa lu tolloog ay 15 minutes ba jant bi kawe nga julli ñaari rakka danga am yoolu ko ak ko umra. su ko defee daal bu dee tëjuñu jàkka ja dañ naan toogal ca jàkka ja nga zikr na nga mani. wallahu subhanahu wa taala aalam. waaw mbokk bi moom dafay laaj su dee ne sama way jur day moom dafay liggéey ci loo xam ne nii lu xaraam la ndax man am na droit di lekke ca këram. ala kulli xaal mbokk julit képp koo xam ne nii la muy liggéey lépp dafa doon lu xaraam ku mel noonu dañ lay wax nga moytu di lekk aw ñamam. bu dee xamuloo ko lu dul jaay sàngare kese xamuloo ko lu dul carte kese ak yu deme noonu. amma bu dee liggéey ba da ca am lu xaraam waaye am na ci lu dagan loole boroom xam-xam yi duñu bañ ñu lekk ca alal ja ngir lu dagan la nekk ca loolu. mu des nag yow doom yaa ngi sa kër baay boobee moom moo la war a dundal su dee ne rawatina majorago wala lor dal na la ci ñàkk mën a faggu su boobaa dañu naan la dara nekkul nga lekk sa alalu baay même bu dee lu xaraam la. amma nag bis bu la yàlla mayee kattan ba nga mën a dem lekk leneen lu dul loolu su boobaa waroo continuer di lekk sa alalu baay ju xaraam joojee. mbokk mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam. doonte ne masala boobu ma la wax sànqit dama la caa wax la gën a digg doomu ca it gën caa dal xel waaye masala lekk lu xaraam lañ ca wax bari na lool. maa ngi delloo ndaw ñi nga xam ne dañuy jàng ñu dellu ci sharxa bi nga xam ne kii di ay al-Xusaymin dana koy def ci riyaadu saalihiin ca xadiis ba muy wax alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin fi yonent bi alayhi salaam di wax naan li dagan leer na li xaraam leer na
diggante bi am na ci ay lënt daanaka xadis boobu rek wax nañ ci lu jógee 20 à 30 minutes waaye daal la gën a digg doomu li ma lay wax mooy ki nga xam ne daa loru lekk alali ka araam ba dara nekku ca waaye ki am leneen lu mu lekk warul dem di lekk alalu koo xam ne li muy liggéey lépp dafa xaram amma nag bu dee ne ak njaxasa ca nekk loolu yi nekkatul lu ñu xaraamal lekk ga wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj dégg naa ngëneelu aljuma ci ñu jàng ca suuratul kahfi man nag bis bi moom léeg-léeg day xat ci man dama am fenn fu ma ko jànge ndax su ma ko jàngee ci guddig aljuma gi dana mën a am tuyaaba boobu waaw bokk na day lu borom xam-xam yi di wax naan maa qaaraba shay'an aqza xukma lépp lu jege mbir rekk day jël atteem su ko defee ki nga xam ne day am ngant ca bëccëg ba lam def ci guddig ajjuma ga insha allah daan yaakaar pay ba ca loolu mi ngi mel ne rek yow mi nga xam ni doo am jot fi fajaru ajjuma jotee ba jullig ajjuma ga di jot su boobaa soo yéenee sangu farata sangu jumaa ja ca ba nga yeewoo ci njël insha allah dana dugg ci atteb la nga xam ne mooy ajjuma joojee wallahu subhanahu wa taala aalam waaw mbokk bi moom dafay laaj man day dafa am ñu ma dëkkal am na yu bari ñuy def ci diine ci nañuy nuyoonte seen biir xam naa ni liy dëppoowul ak sunna bi may julli it damay nekk di julli noo xamee ni nii xam naa ni safaanoon nag na yonent bi doon def maa nga ci jublu it masla ak ñoom ngir am ak ñoom jàmm wala kulli xaal mbokk maslaha ci diine day lu baax la fii ak nekkul maslaha boo xam ne day daganal lu xaraam wala di xaraamal lu dagan lépp loo xam ne nii ndigal la bu jóge ci yàlla su boobaa doomu aadama bi waru koo bàyyi lu dul mu ragal lor boo xamee ni ni day dal ci kawam waaye bu dul lor xanaa daal lii neexul saa baay wala neexul saa yaay loolu du tax ñu bàyyi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir loolu amma nag tey jii xale bu jigéen boo xam ne nii way juróom dana ko kër gi kat doo fi muuroo ca amul fenn fu mu jëm ku mel noonu moom la borom bi di wax naan wal mustadafina min alrijali wan nisa lazina la yajiduna xiila mooy ñañ néewal doole ca góor ñaak jigéen ñaak xale ya ca mooy bu dee dangaa loru moom islaam dana la may nga def sa kéemtalaay kattan la ca des yàlla jéggal la ko waaye bu dee yow majeur nga yor nga sa responsabilité bopp ngir maslaha ak i nit rek du tax ngay def lu xaraam wala di bàyyi farata bu yàlla faratal ci yow wallahu subhanahu wa taala aalam waaw mbokk bi moom dafay laaj dafa am koo xamee ni nii sama dëkkandoo la woon maa ko yoroloon lu bari ci wàllu dëkkandoom dama fexe nag pour mu julli ba tàyyi nanguwul julli léegi nag man ma génne ko ci dëkk ga ma dëkkoon ak moom waaye nag ba tey mi ngi liggéey ak man ndax liggéey boobu may liggéey ak moom it dama ko caa war a arrêté wala lislaam duma ca daan ci dara wa ala kulli xaal mbokk bu dee ci wàllu liggéey moom islaam daganan la nga liggéey ak yéeféer islaam daganan la nga liggéey ak ahlul kitaab bu mën a doon kon nit ab jullit moom bu dee liggéey doon ngeen séq ñàkk julli ga mi ñàkk julli loole du yàq ci sa liggéey dara amma nag dëkk ga nga dëkk ak moom ci benn kër ca mu nekk sa responsabilité ba pare mu ne du julli na nga def ba génne ko moom loolu moom def nga fa lu baax doomu aadama dangay booy dëkk dangay dëkk ko baax fii ak yaa ngi cay am kàttan wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom mu ne talaata bi paase dafa déggoon ñiy wax jigéen bi nga xam ne dafa teentoon karawam waaye jubluwu ca nurulu benn yéeféer
wala nurulu ay nit ñoo xam ne nii seen melokaan baaxul loolee da ngay gis mën naa nekk mu ne nag loolu nuñ koy déggeek aay bi yàlla di wax naan dana seytaan mu ne danaa topp nit ñi wala yughayyiranna xalqallah ba ñu soppi la nga xam ne moom mooy melokaanu bindug yàlla gi déedéet mbokk julit lii di karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxe ndigal ñu soppi ko daana keroog ba papay Abu Bakarin Siddiq di tuub si bopp ba weex tàll si këm ba weex tàll daf ne dem leen changer melokaanu weexaay bi doonte ne bu leen ko changer lu ñuul loolu la yonent bi tere kon daa xonqom daa bëlëm daa chocolaam daa lu mën a doon ñu changer ko karaw loolee bokkul ak changer mbindug yàlla gi jalla wa ala mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw laaj bi it xaw na nuroog benn ci li ñuy tontu sànq kii moom dafay laaj dégg na na merum way jur day dafay tar ci doom waaw mu ne bu dee nag way jur wi lim la mere mooy dund ga ngay bëgg a dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rekk a tax mu mere la waaw loolu naka ngay def ak mer moomee ndax loolu du la lor déedéet mbokk julit sa waajur bu dee mereewu la lu dul da ngay dund diine loolee da ngay gis ne dara la dul lor sahabatul kiram am na ca ñoo xam ne rey nañu seen bàyyi sax ci diine bokk na ca Aba Ubayda Amir ibnul Jarrah loolu da ngay gis ne moo tax suñu borom ne say waajur heure buñ jógee nag bëgg a dox sa digganteeg diine fala tutihuma bu leen toppa ca loolu xanaa daal lañ lay digal yow doom bu leen fayu nag ca noonu gañ lay noonoo suñu borom dene bu leen topp waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa defal ak ñoom ci lépp lu aju ci àdduna lay njëkk en tant que doom bi dund sunna keroog la sa waajur wala yëg ne am nañ ci yow li ñu amul ci seen yeneen doom boo leen daan defal benn ba nga demee bay dund sunna defal leen ñaar ci jege leen ci wax ak ñoom ci jox leen ci lu mu mën a doon waaye nag lu aju nag ci ñu tax ngay bàyyi nag lenn ca la yonent bi digle loolee moom doo ko def amma bu dee dañ laa mere ca loolu mën na am ña nga lay saaga ña nga lay rëbb na sa xel dal dara la dul wàññi bal day yokk sax say daraja ca yàlla wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj ana ci yan condition la jullit mën a wàññi julli mbokk wàññi julli lenn dong moo koy waral mooy tukki suñu borom mu ne heure ba ngeen dee tukki wala junaha alaykum an taqsuru min as-salaa in xiftum an yaftinakum lazina kafaru su ngeen dee tukki ragal yéeféer yi fitnal leen wàññi leen julli yonent bi alayhi salaam daan tukki ci dal di wàññi julli Omar ibnul Xattaab na ko waayu mi yàlla yónni lu tax ñuy tukki di wàññi julli ca ragaluñu fitna yéeféer mu ne loolu sarax la bu leen yàlla may jël leen sarax bi leen yàlla may looloo tax bokk na la gën a dëgër yow miy tukki bu la neexee matal say julli waaye boo ko wàññi woon moo gën amma gannaaw tukki amul lenn lu tax ñuy wàññi julli waa ji feebar tëdd benn place la ka lislaam may mooy mu boole ay julleem mën naa boole tisbaar ak tàkkusaan mën naa boole timis ak géey waaye bu nekk da koy julli ci kemtalaay na ko yàlla tërale ci ñeenti rakkaya wala ñetti rakkaya ila axiri mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj ndax soxna yu màgget yi yow góor mën nga leen a jox loxo di leen nuyu ca bokk leen dara waaw la doon cosaan daal mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana wax ne man duma nuyu jigéen Aysa nee na yonent bi loxoom musul laal loxo benn jigéen lu dul jigéen ba ko dagan ko nit naka noonu màgget laam lu mu mën a doon la doon cosaan ci nuyoo daal mooy assalaamu aleykum rawatina ñun fii ci suñu réew ci Sénégal ñi ngi fàttali ndaw ñi ne
góor ak jigéen daje joxante loxo loolu du aaday sénégalais mi ngi fi ñëw biñ jaxasoo ak tubaab yi waaye loolu du sunu aada su ko defee daal màgget lam du màgget maadaama bokku leen dara boo koy nuyu wax ko asalaamaaleykum mu fay la wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj ndax ki nga xam ni dafa ëmbal benn xale bu jigéen ndax kooku dana dagan mu wëlbati ko takk ko na am dana dagan mu wëlbati ko takk ko su dee ni bàyyi na ko ba mu wasin ba pare su ko bàyyee ba mu wasin ba pare su boobaa dana ko mën a takk mu nekk soxnaam amma jamono bi muy ëmb moom mënu koo takk keneen ku dul moom mënu koo takk lu dul ne dafa wasin bokk na nag la ñuy wax ca wàllu googe mooy ngalawaay yooyu mi njaaloo woon ak moom ñu ngi lay dénk nga ragal yàlla tuub tuub gu sell su dee yàlla wërsëgal na la nga tuub tuub gu sell it war ngaa gëstu ba xam soxna si tuub na comme ni nga tuube su dee yëg na ne tuub nga comme ni mu tuubee fa lillahi alhamdu takk ga lu lislaam gërëm la su dee yëg nga ci moom ne kii kat am njaalookat la ba tey nam la ko nangu la it ba léegi mu nangul ko keneen su boobaa lislaam danaan jullit bu fegu du takk am njaalookat looloo tax lislaam dana may jullit mu takk chrétien wala juif boo xam ne dafa fegu ci njaaloo waaye du ko may ndigal muy takk jigéenu jullit boo xamee ne nii tuubagul ak njaaloo mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj man day dama julli fi ma toogee di taaya laa yëg ne man kat rukkowuma su boobaa da ngay daal di jóg taxaw directement daal di rukkoo siggi defaat say sujud boo taayaa ba julli gi jeex nga sujud la nga xam ne moom mooy baada salaam loolu moom lañ lay sant ca wàllu googee mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw soxna si moom dafay laaj heure bi nga xam ne tisbaar day jot day fekk maa ngi ci waañ bi ak sama yére yi nga xam ne day am xetug waañ ak ni ma doon nekk ci jën yéeg yu dema noonu dama naan daal man duma ko jullee dama bëgg a bàyyi ba 3 heures fekk sangu naa sol yére yu set doog a julli wa ala kulli xaal mbokk julli day waxtu ba mu jotee bu dee tisbaar ja yaatu na suñ jamonoy tey ji daanaka 1h15 lay jot ba baa ngay yegg côté 4h ki nga xam ne dafa nekk ci ngànt loole dara nekkul ci mu bàyyi ba féex doo ko julli donte ne na nag tànk yaa ngi mën a am pexe ba mën koy julli ca na mu gën a teele loolu it moo gën waaye daal bu ngànt amee comme yow ni nga waxe dara nekkul ci nga togg sa añ ba pare sangu doog a julli say julli maadaama ne nga day fekk côté 3 heures mooy jot loolee nekkul loo xam ne day yàq dara ci sa julli wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj mu ne fii ma nekk ci France day dañoo am sama banque bi ma nekk soo demee di retirer sa xaalis ba sa xaalis jeex dañu lay lebal 200 euros yoo xamee ne nii heure boo déposé waatee xaalis dañ koy jël directement waaye duñ ci teg benn intérêt mu ne ndax loolu ngay leb ca banque ba dagan na am mbokk julit képp ku lay lebal banque lam du banque ca heure boo koy fay doo ca teg dara su boobaa da ngay gis ne leb boobee nekk na leb bu dagan su ko defee moom bu dee noonu rek la demee loolee moom dara nekku ca ci jullit nga jël ko li ñuy bañ ci bor daal mooy nga leb xaalis boo xamee ni nii ba nga koy delloo danga cay teg dara su boobaa moom jullit wuru koo jël lu dul ci lor goo xam ne munta ñàkk mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam kii moom dafay laaj mu ne man day heure bu may def julli shafa ak witre damay tari ca rakk bu jëkk ba sabbih isma rabbikal aala
rakka ñaareel ba qul yaa ayyuhal kaafiruun bu dee ne ca witre bu mujj ba ma tari qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bil falaq ak qul a'udhu bin nas mu ne lii nag man ba ma ko déggee daa yàgg lool booba léegi dama koy jëfe dama xamul nag ndax noonu la ko sunna jàngalee am déet fa lillaahi alhamdu soxna si noonu la ko sunna jàngalee doonte ne witre ba it bu la neexee yem ca qul wallahu ahad ba rek doonte ne boo ci tegoon Falaq ak Naas moo gën a baax waaye lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko jullee xanaa daal lañ lay wax rek firiwul ne saar yooyu rek lañu war a tari déedéet yonent bi alayhi salaam léeg-léeg ca rakk shafa bu jëkk ba daana ca tari iza zulzilatil ardu zilzalaha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ca ñaareel ba loole mbokk mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw beneen laaj bi it mooy ndax su dee dama witre ba pare yeewowaat ci guddi gi ndax dana mën a naafilawaat waaw loolu day laaj la bu bari di fi ñëw ngir ay wax yuñ ciy dégg waaye nag mbokk julit maa ngi lay dalal sa xel ci ne xadis boobu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam doon wax def leen seen mujj julli mooy witre loolu mooy bu dee da ngay nose sa nosek bopp defal say shafa ba pare daa di mujj witre waaye yonent bi waxul ne ku witre ba pare bu mu julliwaat looloo tax bu doon witre nga ba pare yàlla dogal nga yeewu ci guddi gi nga la way jullil yéen ndaw ñi nga xam ne da ngeen di jàng maa ngi leen di delloo ci sifatu salaat bu Cheikh Nasiruddin Albani sax na ne yonent bi aleyhi salaatu wasalaam léeg-léeg su masaan witre ba pare day toog julli ñaari rakka yoo xam ne benn ba iza zulzilatil ardu la cay jàng ñaareel ba qul yaa ayyuhal kaafiruuna la cay jàng ba am na boroom xam-xam yoo xam ne sax dañ koo saxal doonte ne moom la mu tànn ak yenn boroom xam-xam mooy ku koy def nga koy def léeg-léeg almuhim daal maa ngi dalal sa xel ci ne bu dee ne yaay tànnal sa bopp fexeel di def say julli mujje witre ba amma boo jàppoon ne witre naa ba pare nga jàpp ne lii mooy su mujjug julli far yàlla nag indi beneen occasion ci guddi gi nga mën a taxaw naafila la la neex problème bi rek mooy bul witraat mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj ndax jigéen mën na bokk ak maxramam ñu fanaan ci benn néeg fekk majeur na waaw mbokk julita su dee ne ragal lu ñu fitna day islaam doo araamal masalan koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay wala koo xam ne sa jarbaat la ngeen nekk ci benn néeg boo xam ne ku góor ki daa tëdd ca lal bi ku jigéen ki tëdd ca lal bi loolee lislaam da ko araamal bu dee ay mahram lañu ndax looloo tax islaam ne jigéen bu mu tukki mukk ci àndul ak mahram su ko defee moom mahram ba jamono yu jëkk ya mën na am ñoo daan bokk giléem gu ñu war buñ dalee ca àll bi ñooy bokk fu ñuy dal ci lënd mi àll beeg lënd mi jéeri ji ba baa ñu yegg fañ jëm kon lislaam ba ñut ñu bokk fu ñuy fanaan li ñuy bañ daal mooy bu ñu bokk benn lal mi ngi mel ne rek say doom yu góor yi tànk amaguñuy fukki at doom yu góor yooyu mënees naa bokk ak ñoom benn lal amma nag buñ demee ba am fukki at loolu dañu war a fexe teqale kook ñoom teqale leen ku nekk ak sa lal loolu daal lañuy wax ci wàllu googe mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala aalam waaw kii moom dafay laaj ndax jigéen bi nga xam ne dafay tënji ndax kooku mën naa dem di liggéeyi bu dee liggéey ba it liggéeyi guddi la ana loolee naka lay demee waaw la doon cosaan ci jigéen buy tënji day dañ naan mën naa génn dem ci ay soxlaam loolu na doon guddi la na doon bëccëg la bu dee fanaan nag dañ naan ko bu mu fanaan lu dul ca kër jëkkëram jëm jëkkër ja faatoo
su ko defee tànk mi nga am pexe ci bañ a dem guddi loolee dañ naan utal pexe bañ a dem guddi bam des nag muy dem goo xam ne ni su fa demul ñu dàq ko ci liggéey ba te dàq googee mën koo jural lor su booba mën na faa dem di liggéey ngir lor googee waaye bu lor amul moom jigéen buy teñji kër jëkkëram lay fanaan bu doon ci guddi gi it day dem dellusiwaat ci guddi gi loolee lislaam di ko ko tere mbokk mi ngi noonu donte ne lañ ciy mujje it mooy dañuy gis ne jigéen ñi bu ñuy teñji dañ naan guddi gi lañuy summi bu ko defee ci guddi gi dañ cay doon di sangu boobu nan la ko lislaam gise mbokk sang boobu sangu aada la sun maam yi ñoo ko tëral waaye lislaam xamul cangaayu kuy teñji comme ni ñuy wax fii dañuy muri islaam xamul mureeku kuy teñji islaam lam xamoon mooy kiy teñji dañ naan ko sa yére yi nga xam ne dañ koo tudde yére toilette ak say takkaay ak tusngalu ya ak fuddan ya ak luy woote ci taar teg ko ne ba 4 mois 10 jours yi jeex na jëlaat ko amma nag muuraay ga moom yaa nga ci woon avant sa jëkkër di dee yaa ngi koy continuer avant après sa jëkkër dee càngaay spécial boo xam ne nii ci biir tinj bi dañ koy sangu comme ñi nga xam ne àjjuma bi nañu sangu wala buñ naan tey la ñuy mureeku ci guddi ga ñu jóg ci xaaju guddi di sangu loolu moom cedd ak maam yi rek la waaye julli lislaam jàngale mbokk jullit comme ni ngeen ko gisee yegsi nañ ci lañu aada woon di ko def ñi nga ñaan yàlla it lañ ko doon ñaan na ko jekk lii la yàlla ubbi ci suñu xol tey ñu tontu leen ko la ca jóg ci yàlla la jóge yàlla ñu yàlla wërsëgal ñu jëfee ko ca nangul ñu ko lu cay njuumte yàlla yàlla xamal ñu ko ca xamal ñu lay dëgg wërsëgal ñu ngi bàyyi njuumte ca topp dëggug yàlla ga yàlla yàlla may ñu aafiya may ko suñuy waajur ak suñu njaboot ak bépp julit defal ñu ko ci àdduna defal ñu ko ci àllaaxira wallahu subhanahu wa taala a'lam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته